xamante ni moom moo di Coura Macky gis nañ ko barki dem fi Amérique ñu koy sànni ay ndox di ko sotti ay meew ba di ko saaga bi fa son excellence demee acte boobu naka nga ko gisee. waaw di ko masaw rek ma sœur ne woon na moo ma ëpp jinne dama ko ree ndeysaan dafa bëgg Macky nag dafa xër si président Macky Sall moo tax ñu def ko loolu wallaay dafa xër ma njël ko masaw rek ndax lu metti la sol sa yére gàddu sab saak tubaarikàlla ñu ñëw di la yuuxoo di la sotti ndox bu du toon président duñ ko def nit ñi tam nañuy seet parce que lii politique rek la jarul ngay toroxal sa moroomu doomu aadama waxantuma laa nag sa moroomu jullit loolu baaxul ñu ngi masaw Coura Macky bu baax a baax moom dafa xër ci président waaw wallaay ba muy xër ci président defaguñ ko député waaw mu kon nañu bàyyi li ñuy def daal États-Unis googu moom dëkkub def lu la saf la rek mais loolu ñoom teguñu ko fenn waaw am na droit bëgg président te ñoom dañoo bëgg Ousmane Sonko man mi am naa droit bëgg président de la République am naa droit bëgg Ousmane Sonko kenn ku ci nekk ak fa la yàlla féetale li ñuy toppe sëñ Moustapha Sy ñuy topp beneen xalifa bi ñuy topp sëñ Saliou Mbacké ñuy topp sëñ Fallou ñuy topp leneen kenn ku ne am nga droit dem fa la neex waaw mais jarul ñu koy toroxal noonu tam jigéen la d'accord moo am nekkul am solo alors ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko depuis boobu ba léegi ne dafa mel ni gars yi dañoo noppali ko ci ay waxam naka nga gisee lu mel noonu et puis ak tëdd gi ñu tëdd ca kaso ba moom balaa moo def dara laa ko wax defal ndànk mon frère Ousmane Sonko maa ko tudde xayru ummatin uxrijat linnaasi man Selbé maa ko fi tudde benn man dong maa fi tudde Ousmane Sonko ibadullahi saalihin muy ñaar yu jafe yoo xam ne yàllaa leen tànnal seen bopp jaamu yàlla yu sell yi mooy ibadullahi saalihin xayru ummatin uxrijat linnaasi ki gën ci jaam ñi yàlla seppil ko boppam teg ko fee maa ko tudde Ousmane Sonko doon ko wax ne ko na toog na noppi na xaar na dal voilà loolu yëpp ma doon ko wax Ousmane Sonko 2022 bii laa ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi mu am ñu may woo di ma saaga ndey lu tax ba bàyyil Ousmane Sonko dinañ nangam taan ba ku ko jege tax ma mer ku ko jege lan la def ku ko jege dafa wax ne man li may wax ci Macky Sall teyuma ko naa ko bàyyi mu ñëw fii sama biir kër dugg fi am fi une semaine dugg xalwa ma ne ko lu tax ma lay bàyyi ngay dugg sama biir kër dafa dugg xalwa suy wax ak man danaan ma président mi ngi lay dégg ma ne ko jox ma ko suy ma joxoon booba Ousmane Sonko kon mën naa am tey dinaa koy conseiller ba li ko dal du ko dal voilà jamono yi nag gis naa fi sarax Ousmane Sonko mu taxaw ci buntu bitig bi dend ak sama kër gi Ousmane Sonko bu ma ko doon defal sarax du doon ci biir kër gi ma woo jabaram xadi aawoom envoyé ko SMS réagirul ma ut koo xam ne bàjjan la ci Ousmane Sonko Mariama pour mu wax xadi réagirul ma toog ba gis sarax ba di wàññeeku di dellu soriwul de waaye ba wàññeeku na de moom gis naa ko mu wàññeeku ba mu ñëwaat xamee na moom kay génnagul fii waaye kanam nga ma joxoon gis naa ko mu wàññeeku maanaam firnde bi ma ci gis leer na ndax loolu li tax ma ne gis naa ko fii la taxaw ma gis Ousmane Sonko jóge boor bii yéeg ci kaw pont di dox ci suuf nit ñëpp Ousmane Sonko nii la doon def li ma def nii ma di ko yuuxu def ko nii moom tam mu naan ma nii xool ma nii ma di ko xool ci li ma gis mu ngi dugg ci benn néeg kon maanaam sarax ba bu ñu ko defoon bu nekkee fii la nekk dinañ ko fa jëlee indi ko sarax ba yow lan moo tax defoo ko sa xaalis wala nekkul sa xaalis non bàyyi naa def sarax bàyyi naa defal nit sarax du ma ko defati ndax man dama amul yaay aw ma baay aw ma borom kër aw ma mag bu ma defal gouvernement bi kenn defaluma ci dara première Macky Sall 2009 laa ko wax na ko di nga nekk président ba tey lijjantiwu ma faalewu ma te ba muy téye sama ñaari loxo yi boobu gëmoon na li ma wax de ba mu nekkee président daf maa waroon dafa ñëwoon yëmbal jàll si Chérif Ousseynou Laye ku ñuy wax gaajo te mu njool te xees moom laa daje woon nag moom Texaco ci laa ko xool ba mu neex ma ne ko yow daa mel da ngaa bokk ci Macky Sall mu ne ma danga maa bëgg a jommal noo ko xamee ma ne ko dama sant ne yow mii ku jege Macky Sall nga mu ne bon ma ne ko waaw mu ne ma ci laa nekk de moom laa liggéeyam te boobu musuma kaa gis
dama ko sentir ma ne ko am na lu ma ko war a wax de moom ma war a nekk président ma ne ma loolu moom neex na di jël sama numéro ma jël numéro am bi muy ñëw fii di jaale si Serif Ousseynou Laye gaajo woo ma ne ma président day ñëw ma sol benn robe bu ñuul fekk ko ci Laayeen bi bii jumaa Laayeen bii falaa ko fekk na ko yaa doon président gars yi jëma ba ma mu leen bàyyi leen ko téye sama ñaari loxo ba mu dëgër loxo Macky Sall daa nooy nepp dafa waroon a fay naar ba xorom sax Marème Faye musuma koo gis kon maanaam man nii laa def Ousmane Sonko woo naa jabaram Xadi pour ñu jox ma defal ko sarax joxuñu ma du ma génn nag li may dundee di ko jëndee ceeb ak diw di ko defal patriote yaa ngi fi wax naa leen ko léegi son excellence bi nga xamante ni wax nga ko loolu ci jumaa ji bi mu toogee gisoo ko léegi yow lan moo tax jëloo sa téléphone woo ko wala donc woo jëluñu la damay woote palais wax leen Macky man la Selbé ba ci match Sénégal yi ñu jëlee coupe dama woote pour ne leen li ma amoon jeex na nañ ma jàppale ñu ne président dafa voyagé nekku fii yenn saa yi dama doon woote palais waaye gëj naa faa woote soo wootee ne man la Selbé Ndom maanaam président laa soxla dañ naan génn nag nangam ak nangam te man nag sama président mooy yàlla dootuma su ma gisee daal lu may waxal nit dinaa dox mission bi dinaa la ne gis naa nangam yow su ma gisee ci yow dara dinaa la woo ne la defal nangam ak nangam mission la bu ma suñu borom jox missionnaire laa mais dem taxaw ci buntu kenn di sukk ko ka raam kon dama jàpp ni ñu ko jigéen ñoo empêché pour nga gis ko loolu xawma ci dara de yóbbu naa fa audience di ñaan kooku da ko seppi sama bos ne ma yow maa lay déposé ba tey kenn woowu ma affaire la nguur gi jeex na moom day gedd na bàyyi na waaw ñu ngi xaar keneen xëy na bu keneen ñëwee bu ci yàlla defee sama wërsëg dinaa am parce que xëy na sama wërsëg ma nekkul ci moom rek waaw d'accord ñu tëj émission bi nga wax ci ñi nga xamante ñoom ñoo di waa Maroc rek ak problème yi nga xam ne ñoo ngi koy dund suñu Sénégal suñu mbokk sénégalais fa nekk waaw di leen masaw rek te xam ne lépp yàlla la ndax yàlla moom suufam bu ubbee suuf si bu ko ubbee da ko war a ubbi tremblement de terre fépp la mën a am ndax yàlla moom suufam moom ay nitam moom lépp waaw yàlla moom lépp waaw nañ ko ñaanal rek nañ leen ñaanal suñu borom wisal leen ndox mu sedd kuy rek loolu laa leen yéene jàmm ak salaam. alors lan ngay wax si ñi nga xamante ni ñoo ngi ca Nicaragua ñenn ñi ngi leen di delloo si yoon wi nga xamante ni moom lañ jël pour dem Amérique ak ñi nga xamante ni dugg nañ ba yegg ñu di leen delloo si waaye mu metti torop loolu lan nga ci xalaat. xanaa di leen masawu rek bu ma sañoon ku jóg di nga egg fa nga bëgg a dem ndax bëgg a tekki rek ndax Sénégal metti na pourtant Sénégal ay milliards rek la xëy na milliards yi daa féete boor nañ yërëm la jeunesse ku fi doon njiitum réew yërëmal jeunesse bi léegi li nga war a njëkk a def mooy toppatoo jeunesse bi li tax jeunesse bi daw dem ci Ousmane Sonko dañoo am yaakaar ne dinañ leen utal liggéey moo tax képp ku génn rek soo amoon sa dëkk lu la neex doo fi génn da ngay dem uti bëgg a yore say waajur rek kon maanaam ñi nga xam ne ñoo yore réew mi nañu yërëm jeunesse bi képp ku dem ñu wàññi la ñibbi sul ci sa dëkk te tantewaat beneen chance rek incha allah parce que am na seen morom yoo xam ne noonu lañu tante chance ba dem waaw xëy na yàlla moo defagul rek seen wërsëg nekk foofu nañ ko jàppee ci loxo yàlla rek dégg nga waaw te yàlla waaw nee ñu bàyyi xel am na ñu nekk ci Facebook bi di woote di woo ñu nekk bitim réew naan leen man la Selbé ndax xam ne ñëpp a bëgg Selbé samay numéro mooy 77 744 39 18 77 744 39 18 waaw 77 737 67 46 keneen ku leen woo beneen numéro bu dul ñaari numéro yooyu du sama numéro te man billahi wallahi tallahi du ma woo kenn ne ko ñëwal ma seetal ku ma soxla yaa may woo ndax li may def dama ko man noo mënti toll noo mënti mel ma seetal la mel ne dama laa xam 100 ans waa di ñaan yàlla adduna bi suñu borom def fi jàmm tremblement de terre yal na ko yàlla arrêté la jeunesse na yàlla guddal seen fal wéral seen cër te ñu def ndànk rek
ala kulli xaalin yàlla bu rëddee dara sa jë balaa ngaa dee dina la ko defal ñu gën a muñ la jeunesse te ñiy jàng nañ jàng waaw ñiy liggéey nañ liggéey kenn ku nekk boo xëyee soo amee menuisier demal nga defar soo amee maçon demal nga liggéey moo gën dugg ci gaal yi di des ci géej gi maanaam loolu yàkkamte sa wërsëg la rek yal na suñu borom dolli jàmm ak xéewal ci daraje Seydina Muhammad ay ca fidèle internet lii la leen indi loon tey di leen sant di leen gërëm ci topp bi saa su nekk rek di gërëm également ki nga xamante ni moom moo di sama invité di soxna Selbé Ndom mu nekk koo xamante ni ci Sénégal ñëpp ñoo ko bëgg macha allah comme ni ma leen ko waxee woon rek ci tijji bi di ko gërëm tamit ci li nga xamante ni moom moo di disponibilité bi ndaxte yombalal nañu ko lool di gërëm ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima Fa Rasoul mu Serigne Sall moo leen nekk dañ ci micro bi di leen jox di tëj yeneen invité ak yeneen émission incha allah d'ici là portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.